réew mi bañ naa dootuñu nangu kenn jaay nu réew mi bañ naa déet réew mi bañ naa déedéet dootuñu fi nangu buumu jaam. ci dajale jox la pouvoir boobu ku la neex tëj ku la neex nga jàpp ak nu la neexee. xam ngeen ne li Macky Sall di def du dëgg guddi du dëgg bëccëg. ana lan mooy tabax ana lan mooy infrastructure boo xamee ne kii lu mu wax suba ba ngoon su ñëwee jaar feneen. dama ne billahi wallahi ku ci noppi da nga am lanteeg sa borom da nga am lanteeg ñoñ réew mi. xeeb nañ niti diine yi ci seen noppi xeeb nañu ñëpp ci seen noppi réew mi yëpp nag ñi daan yëngatu di génn di manifester léegi ñëpp a ngi ne tekk ñëpp a ngi ne tekk. léegi naa soppi ngeen Bassirou Diomaye la léegi kooku nag moom c'est le sommet du salafisme salafisme bu ñuy wax vrai salafiste c'est Bassirou Diomaye. Vous pensez que vous pouvez tromper les Sénégalais, vous vous trompez vous-même. Vous vous trompez vous-même. dama ne ngeen dem tànn candidat kii ngeen fii nii nag Sénégalais yoon duñ ko woteel salafiste boo xam ni ren dem leen ci internet bi xool masuta dem Touba masuta dem Tiwaawan di nuyu kilifa diine gëmul diine ji gëmul tariixa kooku Sénégalais yi duñ ko fal c'est le vrai salafiste donc loolu teggi leen ko teg ko fële. Ziar kontaane jox cër mbokk àdduna ziar kontaane jox cër mbokk internet C'est le bon TV konaa mbokkum réew mi ci seen chaîne la chaîne de la vérité ci seen chronique comme ni leen koy defalee saa su ne ci actualité réew mi mais balaa noo sori rek dañuy wax bàkk bi doolee jën ndox la doolee saxaaraay la mais doolee site internet chaîne YouTube abonnement la aimer commentaire et partager xam naa ni yéen a ngi ci mais dañ leen di invité pour ngeen gën ci nekk parce que loolu dong ngeen mën a jàppale Kona loolu rek ngeen mën a jàppee ci liggéey bi ndax dompat sax si sot la bokk donc di nuyu ñëpp ndax damay faral di wax ni oto lu mu xat-xat ni lu may yaay booy xacci waaye nag dëkk booru gaar taxut a bari gan ndax ku wàcc xam nga fa nga jëm loolu nag wax yooyu wax boobu parrainage bi moo tax may wax dinaa ci ñëw kon nag gars yi ma leen di wax ni ku am ñaari junni yoo mayal ku la neex waaye soo bëggee dégg jàppal C'est le bon TV di nuyu mon ami mon frère Cheikh Ahmadou Bamba Mboup borom global excellence groupe borom ndindi service borom arène bi sécurité waaye borom institut au métier de l'économie fële ca Parcelles Assainies unité 22 villa numéro 244 doomu nday Pape Modou Fall borom Diourbel maa ngi koy nuyu di nuyu képp koo xam ne yaa ngi ñuy teewlu tey dinañ wax ci parrainage bi ak choix wu Bassirou Diomaye Faye donc loolu duñ ci sori ndax ñun daan nañ ko wax suñu leader aussi yàgg na wax ni moom jëmmam compté wul li am solo mooy projet te yàgg nañ ko wax nit ñi ñu yàgg wax ni aussi tout le monde est important mais nag nul n'est indispensable donc nag kon ñun choix bi jaaxaluñu ndax bi gars yi jàng dóor bi gars yi jàng xeex ñun moytu nañu jàng donc bi ñu demee rek jëlandoo parrainage ñoom ñëpp rek nga war a xam ni bàjjo bi daa mën a politique waaye nag Sénégal il faut ngay def politique saine pour ñu xam da ngaa mën a politique mooy bi Macky Sall di def mooy politique bu ñàkk fayda politique di politique bu bon bi bu soxor bi xam nga fen wuruj njuuj njaaj comme ni mu ko waxee naan bàyyi naa njuuj njaaj donc jàpp nañ ni ku dul njuuj njaaj du fen du wor du kàcc du wori nawleem du génn ci ay kàddoom kooku mënul politique waaye ku la dàq wor dàq la wuruj kookoo mën politique loolu tax ñuy bàkkee Macky Sall dafa mën politique waaye Macky Sall jegewul sax ku mën a politique parce que la politique c'est l'art de bien gérer les affaires de la cité nit nag doo mën a politique yor fukki at ak nangam ci réew 12 ans nga yor ko am réew yor ko budget réew mi ñu defal la lépp yow nga dem ba toog di def ay aveu ci sa ñàkk li nga waroon a bëgg a def wala li nga waroon a def te defuloo ko yow yaay toog di ko avouer di xas say collaborateur di sous-estimer say ministre di mer di bumm loolu c'est des aveux di wane ni da ngaa échec te échec boobu na nga la wala gërëm la kaw la kanam rek la jëm donc comme vidéo bi ma leen jiitalal ma bëgg a ñëw wax tuuti rek ci Bassirou Diomaye Faye salafiste la comme li waajooju ngóor soosu wax ci li tax ma ciy wax nag damay féliciter en même temps parce que wax naa leen dëkk booru gaar taxut a bari gan ndax ku wàcc xam nga fa nga jëm déggoo leen ma de
dëkk booru gaar taxut a bari gan bañ commencé parrainage bi kañ la yàgg na wala yàggul ñun kañ lañ tàmbali dëkk bi lan lañ yëg kon moom laa leen xamal dëkk booru gaar taxut a bari gan ndax ku wàcc xam nga fa nga jëm tey jii rek la nit yi war a xam ni jeunesse Sénégal jeunesse bu conscient la jeunesse bu yeewu lañ jeunesse bi xam fi ñuy taxaw lañ peuple bi yeewu nañ bu yàgg ñoom ñuy jiite ñu continuer di nelaw seen jug farata bu jotee danañ ko def ma leen di wax rek ngeen sécuriser seen parrainage yi sécuriser leen ko balaa may ñëw di tontu nit ku tekkiwul dara boobu di waxu salafiste damay wax gars yi ñu sécuriser parrainage yi bàyyi leen di filmer fiche yi parrainage yi ngeen parrainé ba pare di ko filmer di ko wone xër bi eggul foofu beneen bi ci topp it ñi dëkk ku nekk fa ngay voté na nga xool fiche ba turu dëkk ba ca nekk nga xool fa parrainé fa nga bañ a parrainé ñu bañ a rek jaxase fiche yi bu boobaa ay doublon lay indeeg yooyu aussi xam ngeen ko sax waaye dama leen ci gën a ñaax ñu gën ci bàyyi xel donc beneen bi ci topp it fii ci États-Unis ñi bëgg a parrainer ci Mafal la ñuy dem donc 116 à New York Mafal am na ñeneen ak ñeneen mais du ngeen demee ci Mafal rek xam naa ni incha allahu rabbi parrainage bi di ngeen ko mën di ngeen ko mën a def foofu am na ñeneen ñu nga xam ne aussi ci yeneen i gox yoo xam ni di nga fa mën a dem parrainer mais Mafal daal coiffeur bi nga xamante ni mu ngi nekk en face restaurant chez Koumba fële ca 116 restaurant sénégalais bi jaay ceeb bu neex bi donc ñu bàyyi ci xel léegi nag damay ñëw ci sama li ma tax a def vidéo bi di wax ni waa Touba ak waa Ziguinchor Macky Sall du leen mës a bëgg parce que damay jaajëfal waa Touba di jaajëfal waa Ziguinchor di jaajëfal tamit jeunesse su Sénégal gépp gis nga ni naan yàlla kenn du xëccoo ak moom tëj nga université yi ngir bañ étudiants yi dajaloo say mbiri politique mu nekk lu metti ci réew moo xam ni dafa war a développer ak xam-xam ak jàng ni mu amee solo ci am réew waaye tey étudiants yooyu may nga leen temps ba tax na tey ñu jël fiche yi dugg ci dëkk bi parrainage bi mel ni tulli ak màlle fàtt fépp moom mënuloo ko yàlla kenn du xëccoo moom léegi nag fi may gën a attirer attention sénégalais yi ñu bañ ñoo divertir ci ay salafiste Ousmane Sonko la njëkk di wax salafiste man ci kàddu waa ji li ma ci dégg mooy comme sénégalais yi ñooy voté yéen da ngeen dis te yéen wu leen da ngeen ñoo bëgg a gagné da ngeen bëgg a gagné Sonko da ngeen bëgg a gagné yéen a fi ne Amadou Ba moo aay waa léegi ñun bu ñu tànnee koo xam ne salafiste la baaxul danger public la gëmul kilifa diine yi comme ni ngeen koy waxee gëmul te loolu sax dinaa ci ñëw ñàkk gëm kilifa diine yi teewu la doon kenn jullit ñàkk gëm tarixa teewu la doon kenn jullit xam nga mais comme ay jaayir lañu le peuple est tellement en avance sur eux donc yooyu yëpp am na xam ngeen ni seen candidat moo jàngal suñuy candidat moo jàngal ñëpp moo aay mais comme ñun indi nañ koo xam ne du choix bu baax yéen comme suñuy adversaire ngeen yéen kay noppi leen ci rek ba bis ba ngeen dumañu wan ñu ne askan bi duñ leen votel waaye di ñu wan ni ki ngeen ñu indil baaxul mais yéen a ñuy rendre service parce que bu fekkee da ngeen gëm ni baaxul mais jarul ngeen ñu koy wax soyez intelligent un peu Bassirou Diomaye Faye baaxul parce que salafiste la gëmul tarixa yi kon du gagné waa léegi yéen da ngeen bëgg a gagné ñu leen indilee ku dul gagné kay loolu dañ leen a rendre service mais xelu leen tuuti ngeen xam ne ñun au moins askan wi ñu ngi xalaat askan bi duñ ko votel waa askan bi duñ ko votel loolu sa yoon nekku ci yow kay sa candidat la askan bi di votel mais nàmmal sa mbër dama lay wax la Njaga Mbay woyoon suuxlu mbër ànd ak moom a ca gën muy bëre daan ngay rey léegi nag ma ñëw ci dëgg-dëgg ndax ñi war nañ ñoo jiite mooy di traité nit de salafiste te salafiste mooy lan ñi doon ànd ak yonent bi ay salafiste lañ alxuraan ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon mun nañ ko wooyee salafiste mun nañu wooyee xaadimu rasul salafiste parce que képp koo xam ne yaa ngi gëm alxuraan am gëm sunna gëm yonent bi di ko topp mais mun nañ la wooyee salafiste kon lan mooy salafiste et encore une fois may wax ndaw yi xam naa ni sax focus leen si mais gën leen concentré loo si loolu mooy que constitution wu Sénégal amul fenn fu mu cité salafiste wala ci wàllu diine wala ci wàllu bokk waaso wala yooyu mais malheureusement
daaw ko dégg nguuru Ablaye Wade daaw ko dégg nguuru Abdou Diouf mais comme waa ji li tax muy mer di woo ministre de chargé de la communication xaw ma Abdou Karim Fofana ak xaw ma ban ministre la waat di ko laaj muy mel ni paati muy tàpp tootoo xamul lu muy wax incompétence nga xam ni dañ la jébbal ab poste di la laaj compte rendu devant tout le monde devant les caméras ngay gàkk ba di langue de bois ba président naan ko yaa ngi def li ngay def mooy langue de bois mooy tu n'as rien dit li nga wax amul ajul ngooñ léegi nag ku am nguur gu mel noonu mënuloo bëgg ci sa jeexital parce que da ngaa nangu sa échec moo waral Macky di mer léegi kaawoo nga doon bëgg nag ndaw yi ak yàlla sunu borom sax laay wax du ndaw yi yàlla sunu borom moo bëgg Sénégal moo ñu kenn xamul rek baatin gi yàlla di def ci sunuy mbir moo tax na ñu gën a santaat sunu borom kon ñàkk a gëm te damay gis ni sax ñi nekk ci tarixa yi ñun ñu nekk ci tarixa yi dañ jàpp ni ñun rek ñoo am ngëm-ngëm ñi keneen ku nekkul ci tarixa amoo ngëm-ngëm te pourtant ñi nga xam ne ñoom la ñuy woowee salafiste ab ngëm-ngëm la ku mu neex nga ni man de yàlla rek lay topp yonent bi alxuraan sunna parce que Serigne Touba avant muy dugg ci muy nekk ci tarixa mais amul leneen lu mu doon topp lu dul yàlla même bi mu créé tarixa sax ça ne veut pas dire que tarixa boo ci nekkee munoo def ak ki nga xamante ni moom nekku ci ñàkk xam-xam weesuwul loolu mais nag ñu nekk ci tarixa yi moom jàpp nañu ni ñun ñu nekk ci tarixa yi bokk jàpp nañu ni ñun rek ñoo am diine ñun rek ñooy dem àjjana keneen ku nga xam ne bokkul ci tarixa yi moom daanaka sax du jullit def ak juif bi sax moo ñuy gënal def ak ki nga xamante ni nii bokkul ci tarixa te loolu mu nekk lu ñuy naxee ndaw ñi mu nekk aussi lu ñu war a dindi ci mentalité ndaw ñi ba war a dindi aussi ci mentalité sénégalais yi parce que discrimination la crise de valeur la bot di compter ci lan ci ku nekk ak li nga gëm ku mun a def ak chrétien bi nga xamante ni moom bokkuñu pas-pas ci wàllu ku ñu gëm ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam ñuy def ak moom muy rafet te mu doon lu jaadu war ngaa mën a def ak ki nga xamante ni nii gëmul sëb sëriñ ku mën a def ak ki gëmul sa sëriñu sëriñ parce que xayrul xalq mooy sëriñu ñëpp ki nga xam ne mooy naafiq bi nekk Sénégal mooy def ak ki gëmul Seydina Muhammad moo leen gënal def ak ki gëmul seen tarixa yi te pourtant war nga nu mën a def parce que gëm tarixa du force te gëm Muhammadu Rasulullah force la kon ñàkk xam sax lay gën a nuru mooy jàkkaarloog nit di ko traité salafiste mais loolu ak tagg la donte sax y a aucun sens sénégalais yi nekkuñu foofu li tax may gërëm waa Touba mooy sénégalais yi nekkuñu fi ngeen ne dañ leen a raw di dem mooy que yéen a ngi xool ay lu ngeen di daanelee Ousmane parce que amu leen lu ngeen koy daanelee depuis boobu ba tey yéen a ngi koy jiiñ lu nekk mais mënoo leen ko jiiñ sàcc alalu askan bi amul lenn lu palpable lu ngeen mën a teg ci deram lu tax askan wi mën a génn ci moom mais ba tey du ngeen jàng ci seeni erreur yéen a ngi continuer di ko jiiñ salafiste ba tey Basiru ñëw ngeen ne moom mooy salafiste bu mag bi kon donc nekk salafiste amul lenn loo xamante ni lu anormal la donte sax loolu ay tuuma la parce que gisuñu sax pas-pasu nit ki wala gëm-gëmu nit ki vie privée am la dundam la mais lii wane ni ndaw yee gëmuñu leen xoolal ca Touba na fa parrainage bi mel moo tax ma toog ma ni lii moo tax kay ñu tere politique Touba si parce que kañ bëgg mu am fa doole amu fa doole kañ fay xàllal yoon depuis 2019 depuis 2012 sax ñu fay xàllal yoon kenn di ko fa defar ay bulletin unique di ko fa mu fay ibbee campagne am ñu koy tëj ci néeg di ko booleeg sëriñ bi di ko naan ko amatuma lu ma lay fayee sëriñ bi laa lay booleel mais ba tey sëñ bi mënu wala boog liñ ko pay bi daal exeegul parce que déggoon naa ñu ne sëriñ bi moom sëñ Touba di ko tuumaal naan kenn du fi falu ta neexu ko donc xam nga yooyu moom ay tuuma la waaye wax dëgg yàlla sëriñ Touba Xaadimu Rasuul bu ñu fekkoon moo ñuy falal lu ñu falal koo xamante ni nii dañuy caricature yonent bi mu dem fa naan je suis Sarli xam nga Serigne Touba moom bu ñu doon falal bu doon moo ñuy falal dinañu falal ki gëm alxuraan dinañu faral ku gëm yàlla dinañu faral koo xam ne du ànd ak ay góor jigéen waaye dinañu faral koo xam ne kenn du caricature Seydul Aalamiina bàyyi Faatumata Bintu nga xam ne moom mooy sangam ba moom la bind tagg ko dundam gépp ba tax mu doon xaadimu rasul muy dem di ñu falal kooku kon loolu ay contre-vérité la yàlla mooy joxe nguur jaaree ko ci askan wi donc li koy firndeel rek mooy
këru diine yu bëri am nañ ay parti politique benn ci Serigne Modou Kara benn ci sëñ Moustapha Sy mais mënuñoo jiite réew mi kon yàlla mooy joxe nguur je pense que parti politique yi nekk ci tarixa yi sax ñoo gën a daanaka dellu ginnaaw ci parti politique yi kon doon salafiste wala doon murit wala doon tijaan wala doon laayeen wala whatever bariwul njariñ te débat de bas étage la askan wi topp ñu leen ndax boo xoolee Touba la fa parrainage ba mel donc ngeen xam ne askan wi topp ñu leen moo tax ma naan maa ngi gërëm waa Touba di gërëm waa Ziguinchor te di firndeel li tax Macky Sall mënul digérer waa Touba mënul digérer waa Ziguinchor loolu dafa am parce que depuis boobu ba tey dëkk yooyu dañoo radical opposé wu ci Macky Sall te mu doon dëgg ci ñoom donte nag bu dee ku mel ni Touba kilifa ya fa nekk def nañ la tout pour dugal xolu askan wi Macky Sall waaye askan wi dañoo ne gëmuñu ko te yàlla moo dugal loolu seen xol ndax njabootuk Serigne Touba lañ dëkkub Serigne Touba caaxaankat ruubekat kuy ànd ak ñuy caricature yonent bi kooku mënu faa am ndam kon ku sell ki li tax mu am doole Touba buñ ne tere nañ Touba politique ci jamono yi nga xam ne Touba moom moo nekkoon centre politique Macky Sall ñëw na fa sax di fa meeting jamono biñ fa teree politique naan mun ta ñàkk ñuy buddi foofu ay tableau Ousmane Sonko bu ñu def arrêt Ousmane Sonko di ci ne foofu ay arrêt sump ga am na fa ay ñaari pëna kon bu fa amee war na arrêt Ousmane Sonko am fa di doomu jullit di doomu Sénégal war na fa mën a am waaye yooyu yëpp ñu ngi koy def ngir bégloo ki nga xam ne moom mooy njiitu réew mi waaye ba tey mënta am lu ko neex ci dëkk bu sell boobu kon nag lii may bëgg a wax lii ma leen di wax mooy sénégalais yi firndeel ni débat yi ngeen di def yéen nguur gi daf leen di tuutal rek di leen doyadal waaye débat yooyu askan wi amuñ ci perception parce que li koy wone rek mooy parrainage bi mu dooree gis ngeen na ndawi Touba yi jógee te ñooñu lañu ne bu ñu gëm Ousmane Sonko ndax salafiste la buñ gëm Ousmane Sonko ndax bu faloo màggal du amati gàmm du amati yooyu waxal nañ ko buñ ko gëm ndax dafay contre sëriñ si nangam ak nangam waaye dëkk ville religieux yooyu muy Touba muy Léona Niassène muy Kaolack dëkk yooyu ñoo gën a bëgg sax ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko ñoo gën a approprié ci projet bi kon nag li koy firndeel rek mooy fii la askan wi ne yéen nag yëgu leen ni askan wi fii la ñu ne yéen a ngi nekk ci seen i caaxaan kaay ñu ànd far force wala da nga ñoo war a gëm far force kenn mënu koo am ndax yonent bi amu ko yàlla amu ko kon li ngeen di wax noonu débat yu suufe la débat yu Sénégal soxlawul la débat yuy diviser la débat yuy tàqale jullit ñi la en même temps di tàqale sénégalais yi ndax muy Touba muy Tivaouane muy fépp ñi gëm yàlla ñu ngi fay dem faramason yi ñu ngi fay dem keneen ak keneen mu ngi fay dem kon dem Touba wala dem Tivaouane wala ànd ak kilifa diine yi sàggil ni jullit àqan nga wala gëm nga leen àqan ku nekk ak intérêt ba dafay yóbbu rawatina nag si jamonoy politique kon nag ku nekk am na lan moo lay yóbbu kon loolu ça n'a rien à voir ak ngëm-ngëm ça n'a rien à voir aussi ak li nga xam ne moom mooy li Sénégalais yi soxla kon ngir yàlla kilifa ngeen mag ngeen xaw ma nan nga tuddati toog ci assemblée bi di wax yi amul lenn lum leen mën a yokk lu dul suufeel waaye gën a jéem a tàqale sénégalais yi gi ngeen di jéem te war a boole sénégalais yi pour man loolu du teggin ci jamono bii ñu toll débat wu diw fii la bokk wala fii la bokk waaye comme nag amu leen argument yéen nguur gi ñi leen di jàppale amu leen lu ngeen wax ba Macky Sall waxal na ko boppam donc taxaw na xas leen xam ne mënoo leen ko défendre waaye nag moom buggul woon ko défendre projet ku ko saagal Ousmane Sonko la daan fal ministre ku ko waxal Adji Sarr moo violé Adji Sarr ñooñu nga daan promouvoir moo tax tamit gars yi amuñu temps nekk di wax li nga def donte li nga def bariwul ndax Ousmane Sonko wax na la ko am réew moom loo ñàkk allié loo ñàkk xam-xam xam nga ni war ngaa mën a def ay infrastructure te loolu ça n'a rien à voir ak développement waaye nag boo demee ba amatoo bilan matériel boobu nga bëgg ku la ko waxal ba sentir nga ni waxaluñ la ko donc dafa am ci yeneen yi ngeen nekkoon yoo xam ne amul sens mooy jéem a yàq deru Ousmane Sonko déem a lëre askan wi di teg ay débat wu mërs waxu ñàkk fayda ba amul leen temps wu wax seen peut-être bilan bi nga xam ne war nga ko mën a bind sax ci benn cahier 32 pages te du fees kon nag gars yi fii laa bëgg ñu nekk fa ñun ñëpp parrainage bi nañ ci jublu ci fulla comme niñ ci jubloo réew mi ku ne xam na ko moom ku ne xam na ku mën sa bàyyi da nga ko dul nangu kon nag nañu ànd ak fulla ak fayda protéger suñuy mbir
def ko ci fu leer maytu juum beeg dubloo wala yeneen yu mu ci aju te dëgmal def focus Bassirou Diomaye Faye moom mooy candidat bi ñu tànn pour ñu collecter parrainage il faut que mu leer waaye Ousmane Sonko reste et demeure toujours candidat wu askan wi waaw kon nag gars yi ñu fàtt fépp rek waaw ba mën a am gain de cause ci li ñuy xeex ndax résultat final bi rek moo am solo ay ca gars yi gën a partagé gën a abonné jaa ngeen jëf merci beaucoup